salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221 Bamba Dieng moom daal dinañu koy test négatif jamono yi man dañoo wax ne wér na moom nag mu ngi Sénégal fii ba léegi nii demagul moom nag kayiti xibaar yi fësal nañu ne tey jii ci guddi gi la fiy jógee bu 0h jotee dem fële nga xamante ne mooy ci Cameroun maanaam juróom-ñaari waxtu ci suba si ci la ñu wax ne war na wàcc foofu nga xamante ne mooy ca Cameroun fekk ji gaynde ñu waajal match bi nga xamante ni dégg nga moom la ñu war a am fileeki fan kon moom mooy koo xamante ne desoon na fii ci réew mi gannaaw bi nga xamee ne ñi mu fi àndaloon ñëpp dem nañu voilà kon Bamba Dieng dina dem fekk ji ay natangoom foofu la ca Cameroun. ki nga xamante ni nag mooy Pape Gueye ay mbiram nag jamono yi ñu bari di laajte lan moo waral ba bokkul ci match bi te nga xamante ni bokkoon na sax ci joueurs yi nga xamante ni dégg nga dañu waroon a door match bi moom Pape Gueye daa waroon titulaire kii di xibaar yi fesal nañu ne ki nga xamante ni sax mooy sélectionneur bi dal dina ci ñëw indi ay leeral moom Aliou Cissé. Pape Gueye dafa am li nga xamante ne mooy suspension ndax ñii di FIFA ñoo ko dal di suspendre bokkul ci match bi nga xamante ne Sénégal war nañu ko jouer ni ki tey jii te loolu nag xibaar la boo xam ne dañu ko yéex a yëg coach bi nee na bi match bi desee juróomi minute ci la ñuy soog a jot li nga xamante ne mooy xibaar boobu ndax ki nga xamante ne mooy avocat Pape Gueye moo dal di confirmer li nga xamante ne mooy information boobu moo leen ko xamal voilà ci loolu nag ci lañ ko dal di retiré ci li nga xamante ne mooy feuille de match bi moom Pape Gueye bokkul woon ci jongante gi kon li nga xamante ni nag moo aju ci ëllëgam ndax dina joué waat ci match yi di ñëw loolu moom dara leeragu ci mën na fi jógee sax li nga xamante ne moo des ci CAN bi yëpp du ci football ndax FIFA kat bi ñu ko suspendre joxuñ benn dogal ne fileeg ñaari fan la wala ñetti fan moom daal li ñu xam ne mooy dafa aju ci li nga xamante ne mooy enquête bi ñuy def te moo aju ci mbirum transfert am boobu nga xamante ni xewoon na ay at ci ginnaaw war na mat sax ñaari at mooy Pape Gueye bi mu fi war a jógee fële nga xamante ne mooy Havre waroon a signé ci Watford te mu mujjee ñëw fi nga xamante ne mooy Olympique de Marseille li nga xamante ne nag mooy mbir moomu xam nga jeexul woon niki daaw rek yéen a ngi doon dégg ñu ci doon wax gannaaw bi nga xamee ne Watford yëngaloon nañu dossier bi xam nga Pape Gueye bi muy nekk la Havre ba contrat am des ci 6 mois waxoon nañu ko fii ci chaîne bi ba contrat am desee 6 mois dafa waroon a dem fële nga xamante ni mooy ca Watford maanaam dafa signé woon li ñu tuddee pré contrat ak club boobu ne bu saison bi jeexee rek day dem foofu nga xamante ni mooy Watford mais ba saison ba jeexee dafa mujjee changé li nga xamante ni mooy dégg nga aviam dem fële nga xamante ni mooy ca Olympique de Marseille loolu nag bi mu xëyee Watford bàyyiwuñu ko mu sedd dañoo attaqué ki nga xamante ne mooy Pape Gueye ak Olympique de Marseille yóbbu mbir mi ci kanamu FIFA ngir mu war a àtte mbir moomu waaye nag loolu nekkul woon loo xamante ne lijjanti woon nañ ko ba mu féetoo gannaaw fi ñu toll woon mooy na dañu koy waxtaane ñoom seen biir diggante Olympique de Marseille ak ñii di waa Watford man dañu waxoon dañ koy waxtaanoo ci li nga xamante ni mooy ci biir yi bokk rek dégg nga ñu xool naka la ñuy bàyyi mbir moomu mu jàll mais nag amul benn dogal boo xam ne FIFA jëloon na ko daf leen bàyyi woon mbir mi jamono yi nag ñii di Watford ñoo yëngalaat dossier bi lan moo waral Watford yëngalaat dossier bi foofu la coow li nekk lan moo tax ñu bàyyi ba ñëw ci CAN bi di football ñu yëngal dossier bi loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li jaaxal ñëpp dañuy war a xam ne jamono yi Watford ak Sénégal dañu am jafe-jafe seen diggante dara taxul te loolu dara indiwu ko lu dul problème mu Ismaïla Sarr bi Ismaïla Sarr Watford dañu ko bëggoon a téye foofule ca Angleterre ngir mu bañ a ñëw ci CAN bi Sénégal dégg nga utiliser li nga xamante ne mooy droit yi ko FIFA jox ba récupérer ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr loolu nag Watford daf leen naxari daf leen metti trop voilà donte ne ba fii ñuy waxee Ismaïla Sarr mën na ñëwaat ci équipe bi jamono yi ñu ngi leen ko bàyyi ngir ñuy toppatoo lu aju ci li nga xamante ne mooy paj mi dégg nga ak entraînement yi muy def foofu voilà ñoom nag ba léegi ne dañoo mare Sénégal lii nag bokk na ci li nga xamante ni xel ñaaw na ci ne moo waral ñu yëngalaat dossier bi ndax Watford ak Olympique de Marseille jamono yi amuñu benn problème championnat bi daw na ba jeex déggu leen ci dara ren bi saison bi tàmbali ba léegi déggu leen ci problème bi dara ñu bàyyi ba CAN bi tàmbali rawatina matchu tey bii nga xamante ni ci la Pape Gueye waroon titulaire dégg nga ñu daal di yëngalaat dossier bi loolu mooy li nga xamante ne mooy jaaxal ñëpp kon dañuy xam ne rek Watford problème bi nga xamante ni war na ko am na ko ak fédération bu sénégalaise de football loolu képp moo tax ñu yëngal dossier bu Pape Gueye bii ci jamono boo xamante ni ñu ngi ci CAN bi te fi nga xamante fi lañ ko gën a soxlaa foofu lañ ko yëngalee loolu moo waral ba FIFA dal di yëkkati li nga xamante ne mooy dossier boobu suspendre ki nga xamante ne mooy Pape Gueye bokkul ci matchu tey bi te xamuñu ndax dina bokk ci match yi di ñëw lu dul rek ñi nga xamante ñoo def fédération bi daf li nga xamante ne mooy appel xëy na loolu mooy doon benn solution boo xam ne war nañ ko mën a utiliser ndax amuñ ci benn pexe bu dul appel boobu nga xamante ne war nañ ko mën a def bu dee loolu am na amaan na FIFA dégg nga bàyyi ki nga xamante mooy Pape Gueye mu joué waale en attendant ñoom ñuy def li nga xamante ne mooy seen gëstu toppatoo li nga xamante ne mooy dossier boobu waaye fii ñuy waxee ak yéen FIFA waxuñu benn fan wala ñaari fan wala benn match wala ñaari match ne moom la Pape Gueye war a toog dañ ko suspendre rek teguñu ci lenn li nga xamante ñoo def fédération bi nag ñoo war a def seen liggéey dégg nga fileek balaa ñuy amaat geneen jongante ci nu mu gën a gaawee jéem a lijjanti mbir moomu ba Pape Gueye ñu xam ndax dina mën a bokkaat ci jongante yi di ñëw am déet waaye fii ñuy waxee ak yéen moom
Pape Gueye disponible benn yoon pour jouer ci match yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal en attendant ñuy amaat beneen xibaar boo xamante ni aju na ci mbir moomule. Seny Dieng moom nag moom dañuy seetlu ne kat moom ñaari match yi nga xam ne joué gum na ko ci CAN bi moom baax na lool ci côté am donte ne Sénégal gañewul waaye xam nga moom gardien la maanaam ab gardien ak défenseur moom boo joué ay match di am ay clean sheet loolu moom dañuy jàpp ne dégg nga performance yu baax la kon Seny Dieng seetlu nañu ne daal ñaari match yi mu defagum yépp match yu baax la jaaduwul benn yoon Edouard Mendy ñëw wala Alfred Gomis ñu koy jël di ko tegaat ci banc bi comme dañu ko doon defee loolu moom jaadutul benn yoon donte ne troisième gardien la woon bi nga xamante ne ñu ngi koy tànn di ko indi ci équipe bi waaye nag mbir mi dégg nga ni nga xamante ne noonu la ko duggee ak CAN bi dafa jaar yoon loolu ndax ñaari match yi mu def encaissé wu ci benn bi te gisuñu itam benn erreur boo xamante ni moom def na ko moom kii di Seny Dieng lu war a tax ba ñu war ko mën a tegaat ci banc bi war nañ ko mën a mayaat chance mu continuer fekk balaa ñuy gisee loo xamante ni dalul xel mais jaaduwul mukk fi mu ne nii keneen ñëw rek ñu jël ko sànni ko fële te muy def li nga xamante ni dégg nga lu baax la moom Seny Dieng ñaari clean sheet la am ci ñaari match yi nga xam ne joué na ko voilà dañu koy féliciter di rafetlu noonu nga xamante ni mooy performance bu am solo boobule. ki nga xamante ni nag mooy adversaire u Sénégal ci match bu mujj bi di Malawi moom nag tey jii dafa dal di dóor Cameroun dajal muy Zimbabwe Malawi ak Zimbabwe dañu doon football tey xam nga Sénégal matcham bu mujj boo xam ne war na koo jouer Malawi la ci war a dajal Malawi googu nag tey jii dafa dal di dóor ñi nga xamante ñoo di Zimbabwe 2-1 kon jamono yi mën nañu wax ne Sénégal talatul ay nelaw ndax Malawi kat jamono yi gën na am yaakaar xam nga yéen a ngi seetlu ci match bu njëkk bi ni mu sonnalee woon Guinée waaye nag ngis ga maanaam mu mujjoon ñàkk ci jogante googu benn bal ci dara waaye tey jii moom dafa ñëw ak confiance bu am bu mat sëkk dégg nga dal ci kaw Malawi Zimbabwe dal ci kaw Zimbabwe gi nga xamante ne dafa tëwoon Sénégal xam nga Zimbabwe téye na Sénégal 90 minutes Sénégal mënu ko dóor Malawi tey da koo forcé dal di koy dóor 2-1 Malawi googu nag moo war a daje ak Sénégal ci match bu mujj bi xam ngeen ne foofu dara du fa yomb ndax Malawi na ko wóor ne bu dóoree Sénégal day qualifié voilà kon boobu final lay doon pour Sénégal te Malawi gis ngeen seen joueurs yi dañoo gaaw gis ngeen keroog football bu rafet bi ñu doon football contre Guinée kon Sénégal liggéey bu rëy moo leen di xaar Aliou Cissé ak yi gaayam voilà comme moom jamono yi waneegul dara loo xam ne dal na xel jamono yi ay nelaw moom war na koy jeexal moom Aliou Cissé moom laa wax war na dem dégg nga liggéey ci naka la war a mën a def ba mucc ci Malawi gi nga xamante ni mën nañu wax ne moo war a nekk premier final pour Sénégal ndax Malawi bu dóoree Sénégal lu ne xëj na ci waaw ñibbi si xëj na ci kon loolu match la boo xamante ni final la jamono yi gars yi jàpp nañu confiance gannaaw bi ñu dóoree Zimbabwe tey jii ci li nga xamante ne mooy CAN bi bu ñuy xool jamono yi Malawi googu moo topp ci gannaaw Sénégal ci li nga xamante ne mooy tableau bi voilà Guinée ak Sénégal ñoo tolloo point kenn ku nekk am na 4 points plus 1 Malawi jamono yi am na 3 points kon moom fi ne dafa dekkal li nga xamante ne mooy yaakaaram bu fekkente ne amaan na beneen ndam rek day ñëw ci kaw gars yi day daal di qualifié. beneen match boo xamante ne xewoon na tey ji diggante Ghana ak Gabon 1-1 la match boobu jeexee mu nekkoon match bu métti bu neex boo xamante ne gis nañ ci football Ghana ñoo njëkk a dugal ba match bi di waaj a jeex ci la Gabon daal di ñëw égaliser dégg nga 1-1 la match boobu jeexee Gabon jamono am na 4 points Ghana nag moom benn poñ la amagum ndax match bu njëkk ba contre Maroc dafa ñàkkoon benn bal ci dara Maroc googu tey ji dafa dóor Comoros dal 2-0 voilà Maroc dafa dóor Comores 2-0 voilà kon loolu mooy li nga xamante ne mooy résultat match yoo xamante ne amoon na ci bëccëgu tey bi beneen bi nag xam ngeen ko Sénégal la ak Guinée 0-0 mooy match bi nga xamante ne daanaka moo gën a doy waar ci bëccëgu tey bi la tuuti la ñuy jeexale rek ci li wàllum transfert ki nga xamante ne mooy Hatem Ben Arfa moom nag day dal di signé ak club bi nga xamante ne mooy Lille 34 ans la am moom ancien joueur Newcastle United bi jaar Stade Rennais joué na Paris Saint-Germain jaar na fi nga xamante ne mooy Bordeaux voilà Lille nag la war a signé accord am na dina def li nga xamante ne mooy visite médicale am ci kaw loolu dina signé contrat ak club boobule. ki nga xamante ni nag mooy Borja Mayoral di joueur boo xamante ne Real Madrid ñoo ko able woon fële ca AS Roma ci Italie moom nag dañuy dagg li nga xamante ne mooy able boobu la ndax kat temps de jeu ren jii mën nañu wax ne demeewul noonu day dem fi nga xamante ne mooy Getafe lañ koy able ba saison bi jeex mu ànd ak nag option d'achat bu toll ci 20 millions d'euros. li nga xamante ni nag mooy CAN bi ñu war a joué ni ki déwoon 2023 xam nga CAN bii ñuy joué ni ki ren jii daaw lañ ko waroon a football dañu ko aj ba ren rek ndax li ko waroon di Covid bi voilà kon déwén la beneen Coupe d'Afrique bi di am ca Côte d'Ivoire lay amee ñii di CAF dal dinañu koy annoncé 2023 Coupe d'Afrique bi dina am fële nga xamante ni mooy ca Côte d'Ivoire
jamono yi nag ñu ngi koy joué ci li nga xamante ni mooy entre 23 juin ba 23 juillet ci li joué li nga xamante ni mooy CAN boobu kon day delluwaat ci date bi nga xamante ni mooy date bu baax bi jamono bi nga xamante ni saison bi jeex na joueur yëpp libre nañu voilà foofu moom coow du fa am xëccoo ay joueur du ci am jamono boobu ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy CAN bii di ñëw ni ki déwén ci juin entre juin ak juillet fa li nga xamante ni mooy ca Côte d'Ivoire